hajj bi ñu ngi koy pare jamono ji wax yow am na ñoo xam ne nii ñu ngi umra imam Mohamed Ndiaye mu ngi ma woo sànq ne ma El Hadj maa ngi lay tàggu nga nuyul ma mbokk yëpp na leen mu ngi noonu ci yoon bi di dem umra ñu koy ñaanal ak équipe bi mu àndal yëpp ñu dem umra si jàmm ñëwaat ak jàmm ak salaam noonu lay defee tamit dinañ am gan ci kanam waxtaan ci wàllu umra ak ci hajj ci kanam ak kanam bu ñëwee dinañ ko gën a yaatal du ñàkk tamit dinañ am ay gan ci wàllu politique comme ni ma koy waxee rek waxtaanee lu am solo yéeg ngeen tamit président Macky Sall man xaw ma ne c'est un grand chanteur en quelque sorte mais nag li mu chanté lu joxe chanté la ndax coupe du monde wax dëgg yàlla ku ne soxla nga ko ndax li muy ànd ak ci koppar comme ça rajo Sunu Afrique ay wàllu koy déglu ñu ngi ñaan yàlla yoon bi yàlla na coupe bi ñëw ci Sénégal ñu bëri nag rafetlu nañ ko comme noonu la amee tam ñoo xam ne rafetlu wuñ ko en tout cas le président il a chanté et puis bon voilà dinañ ci ñëw ak yéen gën ko yaatal ci wàllu tàggat yaram. bu ñu demee ba 2 heures du matin panel bi dina ñëw taxaw ñu waxtaanee li gën a fës ca li ñu waxtaanee ci Sénégal bu ñu demee tamit ba 3 heures 4 heures président Samba Kara ca nawoon fa woon doom baay ca nawoon fa woon ak ganu surprise yi comme nañu ko defee ci rajo Sunu Afrique ñàkk déglu rajo Sunu Afrique wóorul ñëw ak yéen ci li des ci programme bi wante balaa boobu ñu daan fay bi li des waat ak yéen rajo Sunu Afrique daf ñu rek lu dul bëgg leen ci xol ba tey. My whole life, the Queen has been a lovely and constant person, but also an inspiration to me and the world for her lifetime, experience, and service for the worldwide community. Her legacy will be remembered for peace, love, and harmony. When I was a kid, I was a huge fan of the Queen. I often said that when I grow up, I will travel all around the world, go to England, and meet Her Majesty, Queen Elizabeth II. Her death finds me today in her beautiful country, the United Kingdom, where I am currently, and pay respect to her. Queen Elizabeth II was a remarkable world leader, and we will miss her. May her soul rest in peace. Yeah, El Hadj ci olof bi mooy Queen bi noonu ma ko waxee ci anglais. Loolu rek laa yëg ci moom te dama ci sincère ndax xam nga ñun dañoo nekk xale di suivre ñu mel ni Queen bi di leen gis ay ñoom Bob Marley fii ñoom xam ñoom histoire Malcolm X et tout leader yu njëkk yooyu ñun dañoo màgg ak loolu donc Queen bi tamit image bi muy dégager li muy incarné ak nit ñi doon jaayee mooy maanaam ku yàgg a nekk ci social la man depuis temps xale loolu laa xam ci Queen bi social ñëw taxaw auprès de sa communauté jàppale communauté am ba noppi nekk seen reine macha allah di dox jàmm image boobu rek laa am ci moom. gis nga tamit fii boo fi ñëwee tamit da ngay gis bu dara xewee muy tiis wala bànneex da koy bokk ak ñoom ren bi également fii nit ñi dañ koy xool comme ñenn ñi seen sœur ñi gën a nekk mag ñenn ñi xool ko comme seen yaay ñenn ñi xool ko comme seen maam surtout maam bi sax lay gën a wax ni moom lay gën a représenter pour ñu bëri ndeysaan te aussi gis nga ba ci Covid bi rek da doon génn di réconforter population yi boole ci tamit xam nga nekk ci dëkk ba nga xamante ni leader bi ñëpp bëgg ko ñëpp bëgg ko ndeysaan c'est fort quoi nii nag nga gis nag mu génn àdduna tamit ñëpp triste da ngay gis ñu bëri di jooy fii xam nga xale yi ñëw indi seen ay fleur mag yi ku nekk ñëw di raconter sa histoire surtout ñu ci bëri da ngay dégg ñuy wax naan seen papa yeeg seen yaay yi souvenirs yi ñu am ci Queen bi ndax da ngay xool 70 ans de règne loolu du lu ndaw yaakaar naa ci siècle yi laa wax nii ñu génn nii bu ma joomul règnam ni mu guddee est-ce que am na du ma ne xam naa lépp de mais xam naa ne règnam gudd na trop quoi 70 ans mu nekk ko ci di régner non seulement ci Angleterre bi waaye aussi ci yeneen dëkk yi nga xamante ni moom moo def seen Commonwealth bi macha allah donc moom wax dëgg yàlla image boobu dafa kii daal dafa rëy trop et puis loolu ngay sentir ni génn na fi mais dëkk bi ci boppam da ngay sentir tristesse bi ci dëkk bi et puis voilà man aussi ma nekk fii ci dëkk bi damay sympathize
ñëw wane ni tamit maa ngi fi mais yëg naa seen naqar maa ngi koy partagé ak yéen mais personnellement comme li may wax rek man sama bopp am naa sama expérience ak Queen bi ndax image bi doon incarné ak leader bu remarquable bi mu nekk. waaye nag àdduna mu ngi noonu moom fii kenn dëkku fi ku nekk sa heure bu jotee da ngay dem même gis nga sama Instagram sax bi ma posté affaire yi am na ñenn ñu ñëw des fois di indi ay amalgame parce que jàpp nañ ni way lu mu tuddati que ni non mais xanaa suñu maam yi fii yëg jàppal bàyyil ma ne non sometimes il faut tamit xam nga faire évoluer les mentalités. L'Égypte a été waaw maa ngi dugg sax ci français bi mais Égypte moo nekkoon première puissance mondiale économique militaire ak looy xalaat te ay nit ñu la ko géré woon àdduna bi nag day tourner ba histoire moom histoire la mais li ñuy jànkoonteel nañ koy bàyyi xel yàlla daf ñu fi indi ba noppi bëggul ñu semer désordre. des fois damay fàttali gars yi ma ne leen man musuma nekk esclave man musuma dund xam nga temps colon yi waa ndax lan ma war fi nekk man di compliquer l'affaire yi alors que man fii ma nekk fii da ngay gis damay dund ak nit ñi ci ay harmonie dund ak ñoom ci jàmm ak salaam mais xam nga mooy loolu des fois nag gis nga yu mel nii bu amee dina fàttali ñenn ñi ndeysaan seen xol yi xaw a jub ne woy fàttali ko ay colonisation ak affaire yooyu des fois dañ koy manifester wu même à travers ay posts yow comme li may wax ma ñëw di compatir ñeneen ñi ñëw di xam nga di ci xëpp kaani mais bon c'est la vie man aussi je suis quelqu'un de libre xam nga samay opinion également dañu libre et puis samay feeling lañu sama gis-gis sama vision ak ni may dundee ci àdduna bi sànq am na sama benn sister bu nekk Montréal tamit ñuy wax ba mu mën ko soxna si man je suis un citoyen du monde là parce que fi may dem ci àdduna bi yëpp dañ may traité macha allah traitement bu baax lañ may traité beneen bi tamit mooy yàlla moom moo ne ci alxuraan moo ñu binduñu ñu nekk ay races yu différentes ay ethnies yu bokkul nit ñu nga xamante ni du ñu nuroo même sax ci ay bind waaye yàlla daf ñu bind pour ñu mélanger wu pour ñu xamante donc man fépp fu ma nekk ci àdduna bi damay considérer foofu sama dëkk la ña fa nekk tamit damay jàpp ne samay mbokk lañ voilà donc c'était juste benn parenthèse bu ma tijji woon rek xaw a waxaale des fois ñenn ñi position yi ñuy jël mais fii àdduna la et puis harmonie ak jàmm ak salaam lu ñu war di maintenir la you know fii nag moom dama fee bokk dëkk bi Angleterre moom dama fee bokk te it comme ni may wax rek dëkk bu ma neex la dëkk bu ma traité comme franchement dëkk bu tolérant également tey ji démb par exemple juma xutba yi ñëpp rendre nañ hommage reine bi joxe seen ay condoléances partager douleur bi ak famille royale bi ak toute la nation du Royaume-Uni àdduna nag mi ngi noonu quoi mais daal boo buggee dégg-dëgg reine bi ak li mu doon incarné elle va nous manquer elle va trop nous manquer surtout man mi nga xamante ni affaire de cinéma ak yooyu ni ma neexee gis nga la reine te actrice bu mag la woon da ngay gis day assurer ay rôle am booy xool Angleterre bi ñuy organiser seen Jeux olympiques yi reine bi dafa ànd ak James Bond jouer rôle am ba kii ci hélicoptère tëb ak parachute genre you see ren tamit ak 70 ans de règne bi ci platinum jubilee bi ndeysaan dafa am benn caractère bu ñuy wax Paddington Bear benn ours la mais xam nga ko pour cartoon si en fait dañ ko jël cartoon amaale na cartoon sax am na Mickey jeu de bande dessinée mais également dañoo jël tamit insérer ko ci film authentique xam nga 3D Paddington Bear nekk personnage ba nga xamante ne même man mi sax dama naan des fois mais dama bëgg a gis Paddington Bear comme xale yi fii quoi moo tax xale yi bi ren bi ñëwee reen bi nekk ak Paddington xale yi tellement dañoo kontaan ba noppi affaire bi dafa c'était xaw ma nan laa ko mën a waxee feeling boobu man daf mooy fàttali ba ma nekkee xale tamit quoi Mickey effet yi ñu doon def ci ñun donc même maa ngi koy wax ci sama vidéo bi ma defoon jamono la bay wax naan ba ma nekkee xale dama doon wax naan bu ma màggee dinaa dem Angleterre rencontrer reine bi xam nga def naa ay pexe nag pour gis ko mais malheureusement
ren bi dem na te Covid bi aussi c'était pas évident, c'était vraiment pas possible mais bon dem na waaye doomam utu na ko le roi Charles ñu ngi koy ñaanal moom it long live the king et puis àdduna bi am jàmm ak salaam. La reine daal va nous manquer quoi, elle va beaucoup nous manquer. Voilà, long live the king Charles II loolu Gintes wax le journaliste muy koo xam ne nii Sénégal yëpp xam nañ ko jamono ji mu ngi London ñu bëri ñu ngi ko doon wax mais ana Gintes gars yi di ko doon xaaray côté Canada ñëwoon na fii tam ci Amérique comme ni mu ko waxee mu ngi ci ay tournéem di dem Japon un peu partout alors di la wax my brother maybe you didn't meet the queen but inshallah I'm sure you will meet the king parce que quoi qu'on puisse dire nekk na koo xam ne nii ci ñi nga xam ne jot nañoo déglu discours am roi moderne koo xam ne nii ku ànd ak àddina la ku ànd ak jamono la c'est ku nekk ci sa tànku yaay ay at mu jàngal la c'est ku nekk xam ne jigéen mooy àddina ku nekk xam ne jigéen mooy yar chance bi mu am mooy loolu complicité bi mu amoon ak yaayam donc leer na du nekk lu dul ngëneel rek ci àdduna bi ndax comme ni ma ko waxee Angleterre yàlla leen ko defal ma ñëw ci misaal Cheikh al Islam Mame Baye Niass fu la wàcce liggéey misaal la Imam Hassan Cissé radiyallahu anhu sama sëriñ fa la jàngee balaa mu ñëw fii ci Amérique misaal la Angleterre mooy réew moo xam ne nii ak boo leen bëggee ak boo leen bañee ñoom dong nga ko doon wax suñu nguur du mos a nelaw bu comme niñ koy waxee bu guddi jotee fii ci London boo demee ca Asie seen nguur fa taxaw yeewu nga dem Afrique du Sud so on so forth so they are very powerful réew mi ñuy wax Amérique seen loxo génn ci Canada bi ak feneen loolu la yàlla dogal